asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant te la jox sa wàccuwaay te naan la dalal ak jàmm ci man la kan tey nag ki ñuy waxtaanee mooy nit ku raw nit ki gën ci doomu aadama yi dox ci kaw suuf te du yonant du samay wax yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko seedeel kooku du kenn ku dul Abou Bakr As-Siddiq radiyallahu taala anhu moom mi bëggoon yonant bi sallallahu alayhi wa sallam di ko roy ba jël ay jikkoom. Abou Bakr As-Siddiq radiyallahu taala anhu boo ko xoolee da ngay gis presque mu nekk copie yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee baax Abou Bakr moo ci mën raw na ñëpp ci baax raw ñëpp ci yiw raw ñëpp ci mën julli raw ñëpp ci jàng alxuraan lépp lu waay mën moo la ko dàq ci lu baax. looloo waral Ali radiyallahu anhu seedeel ko daal di ne moom kaana sa baaxal kulli xeer yow da ngay xalaat lu baax Abou Bakr def na ko ba noppi. cërëm ju kawe jooju li ko may mooy ni Abou Bakr radiyallahu anhu moom mooy as-Siddiq ki nga xam ne dafa dëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko seedeel dellu seedalaat ko sallallahu alayhi wa sallam daal di ne Abou Bakr moo gën ci ñun. lu tax loolu dafa fekk ni Abou Bakr su nee gëm na rek su nee gëm na dara loolu dafa fekk ni mu dugg ci moom ay kàddoom ak ay jëfam dañoo méngoo bëgg gi mu bëgg Allah subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du koy dund di ko jëfee. bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëwee ci moom daal di koy ne man de yàllaa ma yónni yonent yàlla la Abou Bakr radiyallahu anhu dafa jug ci bis ba la jug daal di woowi ponkal ñi nga xamante ne ñoo jaayante ngir lislaam ñu ci mel ni Talha Zubair Ousmane radiyallahu anhu Abdurrahman ibn Awf daal leen di woo ci bis bi ci diine gi. waaye li ñu bëgg a fësal taxaw def ci seetlu dëggantaan mooy dëggoom ak bëgg bu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kii mooy ngóor si nga xamante ni musul fekkee fu ñu tuutalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog di seetaan keroog bi ñu laalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pénc ma donte sax moom amul taxawaay taxu koo am doole loolu waaye dafa dem jaayante kaak ñoom daal di défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog dañ koo dóor ba xàmmewul fu mu nekk dañ koo dóor ba yaay ji ko jur ba mu yegsee xàmmewu ko ndax kanam gi du mu neewee mu daal di jug dellu seeg sagoom waaye faalewul santeem faalewul ndax gaañ nañ ko wala gaañuñu ko kii yee xam li ko tax a indi ci àdduna kii yee xam li ko tax a jug dafa yeewu rek daal di jug daal ne ana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana sama yonent sallallahu alayhi wa sallam yaay ji ko jur ndeysaan mu bëgg ko jox lekk daal di ko bëgg jox mu naan daal di koy bëgg daal toppatoo ko bu mu mën a sax jug doxal boppam waaye mu ne déedéet dama bëgg dem daaral arqam dama bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. subhanallah loolu rek moo ko ñoroon loolu rek moo ko mënoon dalal. kii moo bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu jeex tàkk moom mooy ki àndaloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar ñu ànd dem hijra nañ ci taxaw seetlu tuuti ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ci Abou Bakr daal di koy ne damaa bëgg nga gunge ma ñu ànd dem defi ci hijra. rasulallah sallallahu alayhi wa sallam du woon nit koo xamante ne Màkka rek moo ko doon wër de boobu àdduna bi yëpp a ko doon wër ñëpp a bëggoon deretam tuuru noonu yi fàqee fu nekk jugal ko du woon ni day ànd tukkeeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci limousine am ay garde corps déedéet kii dafa doon tukki te bakkanam ci xott la nekkoon ndax ñëpp leen doon wër ngir bëgg leen a rey tuur seen deret. Abou Bakr radiyallahu taala anhu keroog bi ko yonent bi waxee dafa jooy ngir mbégte. Aïcha radiyallahu anha nee na mës naa gis nit jooy ndax kontaan ndax mbégte waaye musuma kaa comprendre ba keroog ba ma gisee sama papa jour bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woowee keroog laa xam nit ku jooy ndax kontaan ni muy mel. mu dal di jóg daal di kott yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ne al soxba yaa rasulallah man maa lay gunge man maay nekk sa àndandoo kontaan am ci mbégte bég ci tukki bi ba ci ñoom ñaar waxtu yu ñu nekk ñoom ñaar dong waxtu yu ñu nekk ci xeer ba ñëpp noon yu bari fàqee fu nekk di leen wër ñoom ñaar dong ñu wéet ku mu doonoon yow nga waroon tiit jaaxle waaye waxtu yooyu Abou Bakr dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo doon waxtu yi gënoon a neex ci àddunaam. subhanallah seen tukki bi nag ñu daal di dund lu bari
ànd nañ nekk ci biir xeer bi ñu daal di toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bëgg dallu daal di tëdd ne for bët Abou Bakr radiyallahu anhu daal di gis jiit bi bëgg a génn ci pax bi mu daal di jël tànkam daal di fatt pax bi bu mu fattee pax bi jiit bi daal di ñëw daal di koy matt bu saf ci tànk ji moom nag ndeysaan wékeel bëgg bu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na bëggul sax ne pour yee ko mu daal di koy noppi daal di koy muñ rangooñ yi di tuuru ba dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rangooñ yee ko yee kii yee jeex tàkk si rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu gënal ko léppam si seen tukki hijra bi ñu yegsee si kër Abad radiyallahu taala anha fekk ni toog nañ fan yu bari naanuñu mar di leen sonal ñu war a nag daal di war a lekk war a naan Abou Bakr radiyallahu anhu daal di ne fa sharibal habib sama soppe bi naan na xatar tawayt sama mar bi deñ na ndax xool bi ma koy xool rek nii sallallahu alayhi wa sallam sama mar naaw na kii bëgg rasulallah sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel boo xamante ne bëtt na ñun nit ak nit ni ñuy bëggantee normalement moom la ñuy gis ci xasidaam boobu poemam boobu maanaam poème bu mu bindaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di fay wax fa la naan maridal habib faxutto dama seeti sama soppe bi ma daal di koy fekk mu daal di feebar man tamit ma daal di koy xool moom mu feebar man tam ma daal di feebar bi rasulallah sallallahu alayhi wa sallam moom tam mu daal di tane mu daal di may seet si fekk man ma feebar man tam ma daal di koy xool sallallahu alayhi wa sallam ma daal di koy gis moom mu tane man tam ma daal di tane subhanallah noonu la bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko mës a tàgg Abou Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu ba si njeexalitu dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu taxawee si masjid bi di joxe discours am bu mujj Abou Bakr radiyallahu anhu dafa teel a jëli ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni kuy tàggoo moom dafa dégg ci wax ji ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dem téyetul boppam daal di jooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daal di ne suddu anni haadiyal abwaab tëj leen buntu yëpp sama buntu àndandoo saxaaba yëpp ba mu des buntu Abou Bakr ku ñu mës a defal fay nañ la waaye musuma fay Abou Bakr radiyallahu anhu te duma ko mës a mën a fay subhanallah xalaatal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne du mës a mën a fay Abou Bakr ndax mbëggeel bu Abou Bakr As-Siddiq bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo bëgg ba mu gënal ko boppam ci bëgg boobu mu bëgg rasulallah sallallahu alayhi wa sallam tax na mu daal di xeex sonn loolu ngir waajuram gu góor Abu Quhafa daal di tuub daal di dugg ci islam bi waajuram bu góor daal di nekkee jullit nag loolu waroon nekk mbégte loolu ci moom waroon nekk ay waxtu yu neex ci dundam daal yu muy fàttaliku mu daal di tàmbali daal di jooy muy jooy di jooy ñu daal di koy laaj lan ngay jooy mu daal di ne dama fàttaliku sama soppe bi sallallahu alayhi wa sallam di Abu Talib ni jaayam ba daal di ba mu doon génn àdduna dama xalaat ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon Abu Talib nekk jullit waaye Abu Talib nanguwul islaam rasulallah sallallahu alayhi wa sallam loolu naqari ko mu daal di ne moom Abou Bakr radiyallahu anhu mu daal di ne su ma sañoon mbégte bii nii ma nekk di yëg rasulallah sallallahu alayhi wa sallam moo koy yëg nii la ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi lii day yëkkati ay laaj bi mooy ñun fan lañu toll ci suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam lan lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral ndax moom lañu bëgg moom lañu topp wala ñeneen ñi nit wala lan lañu topp ñun ndaxte de bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp sunnaam mooy waral ëllëg bis penc ñu bokk ci ay àndandoom Abou Bakr radiyallahu anhu daal di yeewu benn bés mi ngi tolloon ci juróom benn fukki at ak ñett benn altine mu daal di yeewu daal di seetlu ni yaramam dafa tàng mu daal di teel a comprendre ni moom day dem mu daal di xam ni bis bii nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon àdduna at yii nii mu toll ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ba muy génn àdduna mu daal di woo njabootam daal di nee nañ ko sàng lañu sàngee woon yonent ba sallallahu alayhi wa sallam yàlla bindoon na ni Abou Bakr radiyallahu anhu fi ñu suul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu lañ koy suul boppam jege mbagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme nañ ko daan defee ci duniyaa
def ñu yóbbu ci xadis bu neex boobu xadis bu rafet boobu bi nga xamante ne waa ji dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ne man de damaa bëgg a nekk sa àndandoo fële ca janna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ne yow loo préparé loo liggéey pour loolu mu daal di koy ne man de julliw ma fi loolu julliw ma fi lu rëy wóoru ma fi lu rëy waaye leen de xam naa ko mooy ni dama laa bëgg ya rasulallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko satakuuna maa man ahbabt ki nga bëgg kooku ngay nekkal nañu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu jeex ci Allah subhanahu wa taala ndax bëgg leen mooy tax nga jot position yooyu noonu biir jannatul firdaws ñoo ngi ñaan Allah subhanahu wa taala daal ñuy may jikko dëgg boobu nekk ci Abou Bakr As-Siddiq ba bu ñu nee dañoo bëgg Allah subhanahu wa taala bu ñu nee dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon lu dëgg loolu ci ñun yal nañu yàlla boole ñun ñëpp jannatul firdaws ak suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ay àndandoowam allahumma amin jazakumullahu xayran wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh boo seetaanee vidéo bi ba pare partage ko ak say xarit ak say ànd jàmm ngir ñu mën ci jariñu jaa ngeen jëf mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci man la kan di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum